mën a jëmale kanam mais l'hôpital Saint-Louis mais yàpp c'est problématique ah man mii su ma feebaree du ma fa dem je préfère toog sama kër parce que boo fa demee da nga gën a feebar et ça c'est l'État qui doit prendre en charge cette histoire là donc noonu la mën demee et ces plaidoyers il faut que ñun ñu mën ci ànd toppatoo ko. Sénégal Mansour Faye mi nga xam ne moo fi nekkoon goro président de la République nekkoon fi autorité nekkoon fi ministre nekk fi maire nekk fi lépp ci jamonoy Macky Sall def fi fukki at ak ñaar Macky Sall toog fi ba li mu fi amoon ci ay at yëpp jeex mu ànd ak nguuram dem léegi moom Mansour Faye mi nga xam ne bokkoon na ci nguur googu nee na day dénoncer hôpital bu Saint-Louis te ci jamono jooju ñoom def nañ fi 12 ans musu ñoo lijjanti hôpital boobu noonu nekkeewuñ fi lenn lu dul deal ak tegante xel du weccoo suuf xam nga yow Mansour Faye yow damaa yor sa ay dossier quoi man ak justice lay bàyyi rek muy liggéey heure bu ñu egsee ci yow xëy na ñoom dinañ liggéey ci say mbir moo tax du ma révéler du ma def dara damay toog rek jàpp sama jàmm mais bu la leeree ne liñ xam si yow bari na rek ne sa jàmm yow hôpital boobu noonu bu eggul tey bu amee jafe-jafe yu mu am tey yow yaa tax yow parce que yow yaay première autorité boo xam ne biir Saint-Louis yow yaa waroon taxaw ci sa goro ngir mu defar hôpital boobu mu mën a jaar yoon ngeen jël hôpital bi di ko politiquer di dugal ak a génnee di dugalante di joxante di abalante di weccoo di tegante ay xel xam nga li ma lay wax bu baax ba hôpital bi tey ñu toog ba heure bi ñuy wax jafe-jafe ya nga xam ne moom la hôpital bi am yow doo rus sax nga toog nga ne hôpital boobu boo feebaroon wala sa doom feebar doo ko fa yóbbu waaw doo ko fa yóbbu parce que yow ci jamonoy Macky Sall boo feebaree wala sa doom da ngeen koy yóbbu France ñu faj ko ngeen bàyyi ba nguur gi ñëw nga bëgg a diaboliser waa Saint-Louis ak état bi naan hôpital bi baaxul te loolu état da cee war a wax yow ba ngaa fàtte ne 9 mois ci ginnaaw yow état nga woon yàgg sa goro lan moo tax waxoo leen si woon jamono yooyu yéen waa Saint-Louis yéen laay waxal kii li muy wax yéen ko waxloo kenn waxloo ko gis nga ñu ngi nii ci commentaire yi nee nañ waxloo wuñ la li ngay wax yow yaay dem di wax say waxu bopp te li nga ci jublu du lenn lu dul politique yéen may leen nit ñi jàmm bàyyi leen seen xeetu politique bu ñàkk fayda bi ngeen di def waa Saint-Louis yor seen i bët yor seen i nopp di dégg di gis nga nekk feek ñoom 12 ans defaroo hôpital bi nga dem 9 mois nga ñëw di kaasal waa hôpital bi wala moo tax waxoo woon sa goro mu defar hôpital bi lan moo tax waxoo woon sa goro mu defar ko ba tey jii nga ne yow boo feebaree wala sa doom doo ko fa yóbbu loolu gàcce la sax nga taxaw di ko wax te da ngaa yaakaar ne buntu la boo mën a jaar pour jéem a jaxase yenn xelu Saint-Louis gis nga waa Saint-Louis ay borom boppa fa nekk ay nit ñoo fa nekk ay jàmbaar ay gor ay nit yu man gan parce que dem naa Saint-Louis te fan yi incha allah maa ngay waajaat pour dellu fa foofu ay garmee fa dëkk Sénégal ba Sénégal daj waaw waa Saint-Louis mention spéciale loolu ñëpp xam nañ ko kon nag booy wax yow nga wax ak ñi nga xam ne au moins yaa ñu yor yéen a tolloo niveau mais waa Saint-Louis moom mënoo leen diaboliser mënoo jaxase réew mi ak borom réew mi ak waa réew mi ak Saint-Louis mënul nekk yow Mansour Faye liggéey waa nii doo rus amoo gàcca amoo rusukaay nga nekk doomu Saint-Louis defal la lépp yow defaloo Saint-Louis dara loo defal Saint-Louis waa Saint-Louis wax leen ma kii lan la leen defal lu dul yor alalam jënd suufu Saint-Louis bi yëpp Mansour Faye jënd na ko fu nekk mu am fa terrain yow loolu nga defal Saint-Louis maanaam yow Saint-Louis la nga fa am nii buñ ko fa génne woon Saint-Louis li ciy des dootul bari boo moytu sax day jeex yow de lii nga defal waa Saint-Louis sa alal ju bari jooju nga yoroon lan moo tax dimbali woo si waa hôpital boobu pour hôpital bi mën a baax lan moo tax jamono yi sa goro di nekk ci réew mi waxoo ko woon mu jàppale hôpital bi pour mu mën a defaru 12 ans ñii 9 mois ñu ñëw fi ngeen da ngay kaasal waa Saint-Louis yow da ngaa jékkul ci kaas sax jékkoo ci kaas jékkoo ci diaboliser parce que mënoo ko ñun ñoo la dàq diaboliser li ngay def nii ñoo la ko dàq fuuf waaye duñ la ko def dañ lay topp ba ca miiru wis ba yow boo waxloo de Mansour Faye bu ma waxloo nit nag boo xamee nit buñ la rusee da ngay xam boo rusu sa bopp nag ñu wax la sa bopp boo xamul sa bopp ñu wax la sa bopp rek leel Mansour rek leel réew mi xam nañ la de waaw te xam naa ñu la xam na xam gu wér xam naa ñu la xam gu wér
xam gu wër sax mën na wax sa démb wax sa tey yow toogal xaar ba sa dossier egg si yow bu boobaa di nga tala toog fii di diaboliser nan hôpital bi nan na nii nan na état moo si war a wax mel ni yéen mosoo leen nekk état kii Mansour mii man Mansour Faye mii baax na dëgg Mansour Faye wax dëgg yàlla man li ma la dencal moo bari te ba nii nii xoolal damay bëgg a wax mais mënu ma wax li ma la dencal yow Mansour Faye yow li ma la logal moo bari da ngay moytu nag nit ku la dencal xamal la ba pare dencal la moytul genre nit boobu te man fi mu toll nii dama la logal lancal la lu ma wax sax yàlla baax na bañ pare ci Farba Ngom rek buñ paree ci Farba Ngom yéen ñi si des benn par benn di ngeen ñëw fii yéen ngeen layoo ak askan bi li nga xam ne nekkee woon ngeen ko ci réew mi di ngeen ñëw toog ngeen layoo ba boobaa di ngeen tal leneen lu dul jabalise yéen nguur gi fi nekk liñ leen may daa bari sax yàq réew mi yaxeet depuis 2012 ba léegi ngeen yàq réew mi séddoo alalu réew mi séddoo suufu réew mi seen nguur jeex ngeen am audace liberté féex gu toll ne toog ci réew mi di jéemal maanaam naan da ngeen di kaas quoi yéen loo leen di wax yéen lu fi yàq yéen a ko yàq ba pare ngeen di wax loo leen di yow man ñenn ñi nga xam ne mosuñoo nguuru sax buñ doon wax ñu ne waaw mais yéen a fi jógee bu yàggul dara barki démb yéen wax loo leen di wax loolu buñ leen a waxal loo leen di wax yow fi mu toll nii hôpital boobu ngay wax noonu yow li nga wax nii sa gàccal yow xas nga sa bopp parce que yéen kon échec giñ leen waa yàgg a wax ak avoué nga yéen da ngeen a échec mooy nekk fi 12 ans te defaroo leen hôpital boobu ba fi mu toll nii boo feebaree yow da ngay doo dem si hôpital boobu lii de nga wax comme bilan après nga bëgg a ñëw nga ne état da cee war a wax ban état baax na. Jóoba billahi ba mu bàyyi man du ma la bàyyi bàkk borom du ma la bàyyi non man du ma la bàyyi jar na ma tax sa bundu kër wax sa yaay wax sa baay billahi du ma la bàyyi. Ousmane sax man ngir yàlla ko Ousmane yow xanaa bëggee nga nekkul yow. waaw ñu ray ma yow. waaw war d'accord na si mu bëggal maa yow. yow ko bëgg xanaa bëgg ñu ray ko. waaw d'accord na bëgg sama maa yow d'accord na maa yow rek. Ousmane teg ko ci suuf rek sax ma dem. waaw mën naa suñu bëggal maa yow mën nañu ko nëbb kenn xam si dara. say mbokk bàyyi noonu rek sax yàlla dama rek ma. Njóoba aw musuwa ba billahi duma la masa bàyyi Njóoba ndax li ñu jël sama xol jox naa la ko pare billahi naa wax ñu góor kan ñëpp waaye duma la masa bàyyi. non Njóoba non donc Njóoba te toog ba heure di ma wax loolu Ousmane suñu diggante sa maay 6 mois Njóoba bëgg naa la bàkki borom tuwa nangu maay suñu mëggal moo xam ne tey dara ma bàyyi lépp maa yow suñu mëggal ba wax d'accord tey bi loo bëgg ma bàyyi ko si àdduna loo ma neex loo ma wax waaw. kan jàll. waaw. waaw boo bëggee suñu mëggal ànd loo ma wax ma bàyyi ma. barki Alxuraan dafa man nag la nekk xam naa. dama woon tooñ. tooñ ma la sax de bi jeex daaw man yow xam nga man duma la woon dafa mënut sa nekk moo tax ma. doo ma war. mënut a nekk maa ngi. Njóoba naa la wax ñaari baat boo dégg ne Ousmane guddi gi dee na wala suba dee na yaa ma rey den non wax naa la Njóoba Ndeye Maguette jox ma Ndeye Maguette Njóoba c'est fini ma Njóoba war na ma gis nga Njóoba lu mu dara merci yow wala yaa ma ko teg baki borom Touba. ay Ousmane. non Ndeye Maguette jox ma Ndeye Maguette. waaw. gis nga Njóoba bu ma dee guddi gi billahi moo ma rey baki borom Touba. xol bi def naa ko dafa jox ma kenn ku moom Njóoba baki boo bi sama xol Njóoba kenn si fekk billahi sa waay dama kaa bëgg te yàlla tax jëm Serigne Touba Njóoba tax na ma 6 mois Ndeye Maguette leer na ma Njóoba ma nga yàgg a topp. waaw. Ndeye Maguette si diggante Njóoba waxtaan moom jëm si bala maa dee gaan. Ousmane du dee. waxtaan moom gaan xaw ma billahi naa xaw ma. Ndeye Maguette ba waxatu moom boo déggee fan Ousmane dee na yéen a ma rey den. ay waay. non boo déggee Ousmane fan dee na yéen a ma rey den.
waxtaan ak moom gën a waxtaan ak moom Njóoba saa yi gars yi Ousmane bàyyi ngay def barki Alxuraan bàyyi ngay def caaxaanuma bàyyi ngay def barki Alxuraan bàyyi ngay def non non suñu bëggal maa yi mën naa nekk wala mënut a nekk te yàlla tax jëm suñu tool laa ñaan yow boo waxee waale ma bàyyi lépp man mi jàkkaarloo yow ne la mënatut a nekk xam naa sax mënatut a nekk Ousmane yow yaa may comprendre billaahi yow xam nga ne man sama jàkkaarloo yow ne la mënatut a nekk daa am raison yi tamit comprendre ma danga bàyyi ngeen instant man yaa ngi may tiital si tool Njóoba baax na ba suba Njóoba non ne maaget amul ma waxee Njóoba war na ma déedéet warul affaire bi yow comprendre yow nga xam ne loolu maaya mokkal li comprendre lan Njóoba dama kaa bëgg te yàlla jëm su bu bëggee bàyyi lépp bu bëggee bàyyi mu rëb mooy bëgg mu dem jàngi ko bu mu dem liggéey Njóoba jaral na ma lu ne jaral ma tere sama bakkan Njóoba taxaw benn góor bàkki borom taw ma rey kook bàkki borom da ndax Njóoba bëggeel bi nga bëggeel lu leer billaay xam naa loolu Njóoba la bu taxaw benn góor googu laay dem dugg ko sa bak ndax sama bëggeel naa moom non ne maaget dañ maa war déedéet bul def loolu déedéet bul def loolu bul topp sa xol ba def dalal ne maaget dañ maa war dalal bul nekk sa kanam xarit di def loo bëgg def dalal Ousmane ne maaget suba waa ma dem waaw baax na du fi mën a xew ne maaget bu ma woot ne maaget yaa ngi si kanam du ma la waat yaa may woo bis ba ma wóor billahi suba billahi loolu ngi dégg ne Ousmane yéen a ma rey ay non suba ba mu wóor wax ma si leer si Njóoba bàkki borom suba si ngoon bu dégg Ousmane dem na yéen a ma rey ay waay billahi damay xaru ji bàkki borom doo damay xaru ji danga ko sëñ yow non dama ab kër di woote isaan yi nii bàkki borom tuwa maa ngi dem nelaw ji waaye billahi bu xëy loolu dégg ne Ousmane ne maag ba mu wóor wala Njóoba tey ñu guddi ñu ko suba ñu gisee ñu mën a waxtaan gën a mën a waxtaan a jubuwaat mëggeel dafa am xuloo mëggeel dañu xuloo di juboo ñaa ñi mëggante waaw man loolu xam naa ko kay waaw gis na Njóoba mi bàkki borom tuwa dama kaa bëgg gis na bu ma bàyyi mooy daf naa wala Ousmane deenam seen yoon billahi ay man yëpp damay tëdd bu xaaj guddi xalaat Njóoba yaana dara bañ kaa dal yaana yaayam doon ko bàyyam kaa dal jëm suñu tool mais ñaan Njóoba sa suur lu muy def almee ñëpp lépp si Njóoba si yàlla tax ma ñaanal yaana Njóoba guddi fan yàlla may ko ak bu wér école bi lépp bàkki borom tuwa ma tegal ko lépp Njóoba laay bàyyi daam maam Coor laay bàyyi daam maam Coor ma sonn si yow Njóoba ñoom ñoo la ko war a wax déglu ma barki Alxuraan Ousmane nit na toll foo xam sax yow yaa koy comprendre Ousmane léegi yow mënut a comprendre yow nga nekk di wax baax di yóbbu sama fi bàyyi ngay def damay jooy Njóoba damay jooy laay bàyyi daam ma sonn si yow laay maam Coor ma sonn si yow Njóoba ay yow man xam naa ko nii man xam Ousmane di nga toll foofu isam yow yaa ngi nii yaa ngi da ngay xaar bala maa da ngay dem bokk na mu Ousmane yow xam nga ban risque la mën a indi yow xam nga ban problème yow yaa ma ko jaaral bàkki borom tax bu mu demee ko si yaa ma ko jaaral may ma dèjà li ma am ci ay problème isam bi damaa doy te yow xamoo loolu isam bi damaa sës yow war nga xam sax ni man bañu ma la waaye damaa sës Ousmane wuy ma tëdd si ña xalaat bu suba Ousmane xew waamu Njóoba ba mu woole suba si ngoon dégg Ousmane dara metti na ko Ousmane sarax ma ngir Njóoba wuy ma tëdd si ña xalaat ndax ma gën man ni ma sonn si yow loolu nga bëgg léegi waaw loolu nga bëgg nañ ca dem léegi nga xaru ñu ànd yow may non yow boo xaru yow maa xaru bàyyi ma xaru yow maa ngi way ànd barki Alxuraan boo xaru maa ngi su ma diggee ñu Ousmane redal na ko maa ngi way ànd non maa mënuñu ànd mënoo maa comprendre barki waat naa ko ci Sëriñ Fallu Mbàkke la waatal Ousmane tey nga may xam yow demal Njóoba bàyyi ma xaru ji le man moo gën defal ne sama xel ma ne def secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd
waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidi Mokhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.